wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. ñu kon ne suñu leçon si boole bi tadrib raqam salis numéro 3. léegi di leen bàyyi loo xel arab dina xool ni ñuy bindee xaraf bu baax a baax. dañ leen wax dina xaraf bi su nekkee si moo bi ñu nekkee si commencement bi ak digg bi ak fin bi bind yi du bokk. gis ngeen ba bi demee si ba bi noonu la demee yeneen xaraf yi. ba ra da barada ba ra za baraza ba ra bara ba ra ka baraka ta ra ka taraka ta ra ba taraba sha ra da sharada sha ra ma sharama na za la nazala na za naza'a na da ba nadaba na zara nazara. wéer ko benn yoon barada baraza baraha baraka taraka taraba sharada sharama nazala naza'a nadaba nazara. léegi ñu yam foofu incha allah dañ bàyyi xel bu baax a baax bind gis ngeen ka suñ ko bindee moom dong ni ñu koy bindee su nekkee si mujjantalu baat bi du bokk fi bidaaya li kalima su nekkee si commencement baat bi. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati al ghurril mayamin.